mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ci jokko bi wala jokkowaat ak yéen naam gëj nañu déggante ci cadre bi nga xam ne mooy cadre politique waaye namm naa leen loolu ñuy dëgmal nag loo xam ne dinañu delloowaat ca fi mbir mi nekkoon mooy suñu activité politique tey damay waxtaane kii en tant que Ousmane Sonko président du parti Pastef les Patriotes waaye dinaa njëkkee kàddu yi ci massawu suñu mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi ci ay jafe-jafe boo xam ne débordement li nga xam ne mooy fleuve Sénégal moo ko andi laata may sori rek di leeral ni ñu bëri jàpp nañ ni barrage bi moo andi inondation yi waaye déedéet bu fa barrage bi newuloon amaana mbir mi dina gën a doy waar amaana sax bakkan dina ci rot barrage bi mooy atténuer effet bi barrage bi liy rôlam mooy day téye ndox mi bu ko téye nag bu mënut ko téye ndax ndox mi bëri na am na doole pour barrage bi bañ a moom ci boppam daanu moo tax ñuy ubbi di bàyyi tuuti ndox waaye su fa nekkuloon gëm naa ni dëkk yu bëri tey dootuñu nekk ci carte bi. loolu weesoo may féliciter son excellence monsieur le président de la république ci taxawaayam bi mbir mi commencé ba léegi ndax digal na gouvernement bi ñu am ci taxawaay bu mat sëkk. gis ngeen ni fan yi rek ministre de l'intérieur ak ministre de la famille et de la solidarité ña nga woon foofa lañ fa mën a yóbbu nañ ko fa ci ay ndimbal ak taxawu population yi lañ fa yóbbu ci ay garab ci ay sànke moustiquaire waaye lañ fa yóbbu it ci dund ak yeneen yu mel noonu di wax ni anticipation bi ñu def moo tax peut-être problème yu bëri amul ba tey kenn newul ci di fanaan ci mbedd mi ñëpp fexe nañu ba am fu ñu dugg ñu duggul seeni kër yi mbokkit dugal nañ leen ci école yi ak yu mel noonu ak li nga xam ne armée mi ngi ko fay yóbbu ci ay tente ak ay bâche pour ñu mën leen jàppale. di dellu féliciter président de la république ndax loolu doyul moom ci boppam samedi bi àjjuma bi gannaaw suba ak samedi bi dana nekk ci zone yooyu dem nemmeekul boppam askan wi massawu leen waaye di ko féliciter bi mu joxee ndigal gouvernement bi dégager enveloppe 8 milliards boo xam ne dañ ko jagleel rek dimbale ñi nga xam ne ñi ngi ci situation bi ba seen dara du manqué ci li nga xam ne lu mënul ñàkk la ci faju ci lekk ci woddu ak yu mel noonu kon ñu ngi leen di masaw bu baax xam ni phénomène naturel la boo xam ne léeg-léeg nga gis ko ci réew sax yi développé waaye li ci am solo rek mooy ñu bokk ñun ñëpp def solidarité amaana sax mu am ay sénégalais yoo xam ne du ñu nguur du ñu dara waaye dans un élan de solidarité ñoom it kenn ku ne loo am nga ne maa ngi koy jàppale ñi nga xam ne ñu ngi dund situation yi. mbokk yi lii taxuloon ma def waxtaan bi tey waaye mënuma woon ba ñu ubbee nii ndax mooy actualité ñu defee ko noonu. li ñu tax sumb waxtaan bi en tant que président parti bi mooy ñëpp xam ngeen ñi ngi dëgmal lu am solo muy élection bii nag élection yëpp am solo sax waaye bii dama jàpp ni dafa bokk ci gën a am solo ndax dañoo am projet bu ñu bokk ñun ñëpp ñu nekk ci projet bi lu mat fukki at di ko xeex lu ne rek ñu daj ko ci kenn ku nekk yéen seede la ci amul ku ci mucc waaye ñu nekk ci ba yàlla def li gën ci réew mi doog a gën ci ñun mooy yëkkati réew mi teg ko suñu loxo jaarale ko ci confiance bi sénégalais yi am ba fal président Diomaye Faye mu nekk président de la république loolu jéego bi bu am solo ci li nga xam ne mooy projet bi bu ñu fàtte ni projet moo ñu dajale woon projet boobu def nañ ci jéego bu am solo waaye lañ ca war a defaat ci jéego bëri na ndax am na lenn lu ñu téye ci pouvoir bi muy li ñuy tuddee pouvoir exécutif ci bànqaasam yi mu yaay yëpp nag muy institution présidentielle ci boppam ak gouvernement bi nga xam ne moom la président wóolu muy doxal waaye xam ngeen ni pour doxal dëgg il faut ñu téye lii nga xam ne mooy pouvoir législatif muy assemblée nationale ndax seetlu ngeen ni diir bu gàtt juróomi weer yi ñu nekk ak ñoom ñu yor assemblée gis ngeen jafe-jafe yi ñu doon assez andi ak gàllankoor
ngir bañ rek ñu développer li nga xam ne mooy suñu gis-gis ak suñuy politique yi tax sénégalais fal ñu. élection boobu nag la ñu dëgmal muy élection bu am solo ndax sénégalais am nañ kóolute gu rëy a rëy si ñun te gëm naa ni bu doon benn la dem bu yokku na tey ndax bi ñu toogee ba léegi lañu taxawee sénégalais yi mooy wax leen dëgg ak jëf dëgg càmbar réew mi wax leen li fi nekk ak liñ fi ba ak niñ ko yàqee te fas yéene it lépp li nga xam ne conséquence la ci ñu tiire ko mooy ku fi def rek lu defuwut di nga ko layoo. loolu bokk na ci solo sax am majorité bu confortable ci assemblée nationale ndax lu bëri ñu naan yéex na dafa yéexut waaye dafa fekk yoonu réew mi moo ne am na xeet yoo xam ne ñi ñu mel ni ministre ba ci président de la République ak ñu mel noonu kenn mënu leen àtte lu dul haute cour de justice te haute cour de justice assemblée nationale moo koy taxawal procureur mënu leen woo juge mënu leen woo. loolu bokk na ci ñenn ñi nga xam ne tey heure bi waroon na leen fekk ñuy wuyu mënuñu leen woo ñu wuyu ndax ñoom ñoo yoroon majorité assemblée nationale te lànk ne duñu taxawal haute cour de justice. loolu lu ndaw la ci solo mais li ëpp solo mooy barki démb gannaaw bi ñu càmbaree réew mi fi mu toll wax leen ni leen gars yi doon nëbb yëpp lii la. wedd bi nag bëri na waaye am na werante yoo xam ne jarul ñu ciy sonn nañu doxaat tuuti rek ay fan laa la wax démb recevoir naa FMI sama bureau waxtaan nañu yeneen ak yeneen sénégalais yi dinañu gis loo xam ne ëpp na sax li ma leen waxoon ci njombe yi nga xam ne bàyyi nañ ko fi ci réew mi. moo tax lappi beeg wax ju bëri ji fay ay nit ñu lay waxal jaru ko waaye gannaaw bi ñu leen waxee ni ñu yàqee réew mi ne leen woon déficit bi juróom benn dong la ndekk ci déficit bi ëpp na fukk ne leen li nga xam ne mooy bor bi 73 dong la ndekete war nga cee yokk nu mu tuuti 10 points loolu mooy li gën a tuuti lu bokkul ak suuf si ñu jaay yi ñu séddoo lu bokkul ak contrat yi lu bokkul ak surfacturation yi lu bokkul ak or yeeg jamaa yeeg lu ne xam na fi loolu lépp nag gannaaw bi ñu leen ko leerale te fas yéene ko doxal ni ñu ko war a doxalee muy woon suñu première phase ndax bu leen fàtte ni toujours dama leen di wax ni nun nu ñuy doxalee lépp dañ koy xalaat tënk ko daat koy teg ci stratégie boo xam ne jamono ju nekk rek am na lu mu méngoot noonu la ñuy continuer doxalee nekkuñu ci improvisation. ñaareelu fànn bi mooy woon ñu wax leen nag lii nga xam ne mooy programme président Bassirou Diomaye Faye ñu falee ko muy téere boobu ngeen di gis léeg-léeg nataalam ak sama nataal nekk ci muy profession de foi buñ ko falee gannaaw bi ñu toogee ba léegi nag yor lenge yi mën a am nag information yoo xam ne tëwoon nañu xam li xew ministère des finances xam li xew ministère de l'économie xam li xew ministère de l'agriculture ak feneen ñu dajale loolu yépp tëggaat ko ci xalaatin gi nga xam ne moo nekk ci programme président Diomaye loolu mooy lañ leen présenté keroog muy agenda de transformation du Sénégal ci ñetti pàcc bu njëkk bi muy vision 2050 ñaareel bi di master plan 2034 ñetteel bi di plan quinquennal bi moom lañ leen présenté barki démb ci nu ñu musul a présenté nag référentiel ci Sénégal gis nañ fi stratégie de croissance accélérée gis nañ fi SNDE gis nañ fi Sénégal émergent plan Sénégal émergent waaye Sénégal musul gis ñu liggéeyee ko nii def ko ci lu yaatu ba pare ñëw présenté ko Sénégalais yi ci nii te fas yéene continuer phase communication bi pour Sénégalais yi gën a xam li ñuy liggéey loolu ne woon phase 2 bi waaye loolu ñu leen woon te àdduna bi yëpp ba ci soo seetaanee télé étrangère yi sax ñëpp dëppoo ni def nañu liggéey bu mucc ayib présenté nañ leen programme bu ambitieux waaye programme bu réalisable bu dee Sénégal yëpp takk nañ seen digg nag ñu jublu ci liggéey te man gëm naa ni looloo am. bu ñu dajalee loolu yëpp nag mu des nag pour ñu mën a dem ci loola dafa am lu mu laaj lu am solo mooy ñu am moyen législatif bu ñu ko defee mooy téye assemblée nationale bi ba loi bu ñu bëgg a wote mun koo wote waaye téye assemblée nationale
ba contrôle action gouvernementale ñu mun koo def te assemblée nationale ba reddition des comptes mooy leeral càmbar bi ak nit ñi ñëw layoo ñu mën koo def yooyu yëpp pour mu daje faaw rek li ñuy dëgmal muy élection 17 novembre yi sénégalais jox ñu majorité écrasante awma ci sikki sàkk nag may dellu di féliciter les militants et les militantes de PASTEF ndax tànn yombut mënoon nañu tànn parti ba tas mënoon nañu tànn nit ñi gedd waaye kenn yëngatuwul kenn génnul ci parti bi kenn demul ci rajo yi di yuuxu gis nañ feneen ak feneen nit ñaa ngi reyante nit ñaa ngi gedd nit ñaa ngi dem loolu li muy wane mooy jàpp naa ni patriotisme bi ñu woote woon te essayé ci yar militants yi mu ngi commencé ñor bu baax a baax a baax ñu xam ni réew mi ñu tax a jóg kenn ku ne nag bu ñu demee ba jàpp ni lii méngoo na ak yow te war nga koo mën a def dañ la ko dénk ci lu àndul ak parparloo waaye ku ñu dénkul it ku ñu investirut it du tee li tax ñu jóg mooy fexe ba Sénégal baax te su baaxee ku ñu fal ak ku ñu falul ku ñu nomee ku ñu nomewul kenn ku ne di nga ci gis sa bopp loolu dafa mel ni militants yi léegi xam nañ ko ñu leen ciy félicité leen wax ni yoon bi foofa waaye yemul foofu la ñuy dëgmal dafa laaj ay moyens ndax ñëpp xam nañ campagne lu mu doon bi mooy doon suñu juróom benneelu campagne bi ñu commencé politique ak léegi doon suñu ñetteelu élection législative ba ñuy door 2017 juróomi oto yu mat sax mënuñu ko woon am la ci ëpp dañ daan dugg ci benn dëkk di dox fu marché nekk nga dugg fa fu gare routière nekk nga dugg fa di def ay porte à porte ba yàlla jox ñu benn député muy man mii kon ñuy dox boobu ba léegi te saa suñu dëgmalaan lu mel nii dañuy daje ne ñun kenn ku ne na seet lu mu am ñu dajale ko ñooy premier parti boo xam ne def nañu fundraising bu ubbeeku ñëpp gis ko sénégalais yi wuy suñu militants yi wuy suñu sympathisants yi wuy suñu dërëm bu ñuy utiliser ñu xam ni fii la jóge mën a déclarer suñu bilan ministère de l'intérieur ne ko lii de la ñu dajale te fii la jóge bu la neexee demal nga vérifier ko loolu nag tekkiwul ni tey nekk nañu ci pouvoir rek mbir yi dafa war a changer parti politique waa parti politique bi ñooy organiser di financer ko ba baa aussi ñuy voter loi yi ñu war a voter pour régler définitivement la question du financement public des partis politiques mais même bu ñu ko defee amul benn réew boo xam ne financement public des partis politiques mooy tax partis politiques yi am seen autonomie boo demoon tey Amérique candidat bu nekk mi ngi def des levées de fonds te pourtant am na financement public waaye loolu mënul doy moo tax bu ñu toogoon ba ñu ne Pastef egg na ci nguur gi ñu ne wooteetuñu dajaleetuñu suñu am pour mën a dem campagne li muy tekki mooy ci keesu état bi la ñuy jëlee te ñun dañoo woote jubal ak jubbanti araamal nañu suñu bopp dërëm bu ñu moomut ñu koy jël di ko jëfandikoo loolu nag ñu woote te doon ko jëfe démb tey lañ koy gën a jëfe mooy lu toll ni tarfataay du jóge ci keesu état naan day financer suñu campagne si suñu bopp lañ koy jëlee waat looloo tax ñu bëgg a lancer waat fundraising bi nga xam ne moom lañ ñu xamee ñu koy def di ko def fii ci biir réew mi di ko def ci diaspora bi la ca bees nag mooy bëgg nañ ko mandargal ci benn giga meeting daje bu mag a mag boo xam ne samedi bii le 19 incha allah lañ ko fas yéene def fële ca Dakar Arena fas yéene fa dajale lu kenn mësut a dajale Sénégal ci ay nit yu ñëw wuyu ci seen parti wuyu ci seen projet xam ni projet bi day door kese ñi ngi ci jéego yu njëkk yi dañu ne ñeneen ñi dañu ne juróom fukki at ma ne mun na koo weesu fuuf bu ñu defee li ñu war a def ba Sénégal yi teg ci seen bët projet boobu di door nag moo woote waat waa projet bi ñépp ñu bokk ci projet bi moo xam da nga am carte de membre di militant moo xam da nga di sympathisant moo xam da nga di sénégalais lambda rek te wóolu li ñuy def wóolu li président Diomaye commencé wóolu li gouvernement bi di liggéey bëgg ñu am majorité bu confortable bëgg ñu am campagne boo xam ne campagne bu mucc ayib la ñu la ciy woo ne la ñëwal
samedi le 19 samedi bii ñetti fan a ci des ñu daje ci Dakar Arena won Sénégalais yi gannaaw aspect financier bi dajale koom-koom ñu won Sénégalais yi nag ni kenn du Pastef ci Sénégal politique dong kenn du ci Pastef ci capacité mobilisation ci capacité dajale Sénégalais yi ci li nga xam ne mooy njëriñu Sénégal démonstration boobu di démonstration politique tamit ndax dañuy dëgmal élection te ñun xam nañ ni xajuñu ci gaaya ñoom xam nañ ko xanaa kay ku am sa micro nekk ci télé yi waaye bu ñu demee ci terrain bi kenn ku ne xam na moroomam ñu bëgg nag ñëpp daje ñu wonewaat suñu doole wone ko ci masse bi ñuy dajale waaye wone ko ci koom-koom gi ñuy dajale ci naka mooy ñi nga xam ne ñoo yor finance yi ñoom Chérif Diouf ak ñoom Jamil Sané ak seen équipe yi dañu taxawal barème def ay carton premium ba ordinaire ñi nga xam ne nag takkal nañ leen ndomb fii ci biir parti bi tey ñu nekk ay ministre nekk ay DG nekk ay directeur nekk ay chef d'agence ba ci ñi nekk maire yeeg ñoom seen maire yi sax mun naa leen ci wàññil def ci deuxième catégorie bi ñooñu nee nañu li ñuy xaar ci yéen mooy seen carton 1 million la kenn ku nekk ci yéen 1 million mooy minimum bi waaw ku ci mel ni nag Fadilou Keita am sa 5 millions boo ndee ñu jël waaye loolu mooy le minimum ci loo xam ne ci la ngay fayeeku la mu lew la domm nag mooy salaire ba ngay fayeeku nga comp ci daal di ne lii sama contribution la ñeneen catégorie yi am na ñoo xam ne 100 000 la am na ñoo xam ne 50 000 la ba ñi nga xam ne nag ñooy samay xaritu bopp muy ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg amaana seen loxo jotul seen gannaaw ñu leen su ngeen di ñëw ca stade ba su ngeen di ñëw Dakar Arena na ngeen gànnaayoo 1000 francs kese muy seen contribution ci campagne bi. noonee nag lañ koy defee ci diaspora bi yëpp tamit def ko ci département yi daal di fixé wu nag objectif boo xam ne war nañ cee dajale lu ñu permettre ñu def ci suñu campagne dañ ko war a defee. lii mooy woon dëgg-dëgg solos waxtaan gi may waxtaan ak yéen te am yaakaar ni dinañu am lu kawe suñu njort di wax ñëpp ñu ngi leen di jox daje Dakar Arena waxtaan bi dina am solo trop surprise yi dina bëri dinañu waxtaanat suñu waxtaanu politique nag ndax léeg-léeg mbubb bi ngay sol ci ndomb tànk yi dina tax nga am loo limité ci wàllu politique waaye bu politique dellu see rek fa woon na woon moo tax ñu ne leen su ngeen ñëwee waxtaan bi dina neex dinañ ci waxtaan ci levée de fonds bi dinañ ci waxtaan ci réew mi dinañ ci waxtaan ci ñi nga xam ne bëri na ci ay parti politique yoo xam ne jël nañu seen résolution ne dañuy ñëw bokk ak ñun jaxasoo dugg ci biir parti bi te ñu yàgg ànd ak ñoom depuis ay ati at bëggoon def loolu balaa sax nguur gi di tàbb suñu loxo waaye gis ngeen fitna yi ñu tegoon tax ba jotuñu koo def kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous ce samedi 19 incha allah la ca des nag les équipes techniques ñu yor finance yi dinañ ko leeral ci compte yi compte Orange Money yi compte Wave yi ak yeneen ba nga xam ne contribution yi mën na démarrer dès maintenant samedi cappaandaw bi rek lay doon waaye duñ ko tëj samedi sax dañuy continuer rek di ubbi ba nga xam ne ñëpp dinañ mën a contribuer te bu élection bi jeexee ñu def lépp bilan bu leer nañ présenter leen ko comme niñ ko doon defee waaye déposer ko ministre de l'intérieur ne ko ñun suñu campagne nii lañ ko financé ndax nag Sénégal dafa am lu fi war a jeex mooy nit yuy génne ay milliards di ko politiquer te kenn mënul wax fu xaalis bi jóge loolu su dul blanchiment d'argent détournement de fonds publics la faaw mu jeex fi nag te bokk na ci loo xam ne ñun yàgg nañ joxe signal bi waaye tey lañ ko war a gën a mën ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum